dikkati na gatsa gi moom mënta ñàkk ci mim réew tribune yéene kaay ne ma confrontation diggante président Macky Sall ak waa opposition bi mënta ñàkk ndax Sall nag yoon wii mu jël yoonub ñetteelu mandat la kenn mënu ca lenn moom président Macky Sall nag bés buñ tabaskee ba nuppi 2 minutes pour lire l'essentiel naan ko déet neel bu ñenn ñi tabaskee ba nuppi ndax tabaski ren gi moom ci loxol yàlla la tegu nam ca daan tegoo waaye ren dafa jéggi dayo jaaykatu xar yi nee ñu andi nañ aslëf waaye client bu ko jënd ci boppam amul vox populi naan kon monte premier ministre Amadou Ba nee na xar fees na dell ci daral yi 2 minutes pour lire l'essentiel naan ko déet xar am na ay benn ci daral waaye askan wi ci boppam ñoo ndóor amuñu luñ ko jëndee dëkk bi metti na ba maar de Italie góor yaa ngi wi ñaaroo boor bu ne ren ji ku ne mën naa génne xobbet jënd xar bariwul las naan kon monte ña nga naan de juróom-ñaari junniy milliards loolee nag lan daal di yokk ci budget ren gi Le Quotidien naan kon may ma foofu maa mën maa ëpp doole 2 minutes pour lire l'essentiel naan leen lu ngeen am doole xam leen ni tabaski ren ji Sénégal musu koo dund ci métti tabaski ren ji li góorgóorloog askan wi di dund ma ne la Sénégal musuñu koo dund ci ñàkk musuñu koo dund ci ndóol musuñu koo dund ci métti musuñu koo dund ci tabaski goo xam ne ku ne ngi sa ngéem jàpp ne ren ji bu baaxee yàlla tribune naan kon rax ci dolli ñuy tabaski di ngéem bu waale nag fas yéene songanteeg Sall ngaari lam tooro burgede ndax nag loo ci mënti déggit confrontation mënta ñàkk moom président Macky Sall def na ay calculam daal ci dialogue bi xool nam ko neexee moom Sall mu defee ko ni maanaam ñetteel bi mandat mu imposé nu ko El Hadji Dia ci le point yéene kaay naan ko déet imposé wuñ ko de ñun ay militant am ci boppam ñoo fas yéene solu fu président Macky Sall nekk ñu fekk ko fa lonk ko mandat bi nag ne ko da ngay doon candidat tribune yéene kaay naan kon dana ko wax wala président Macky Sall bés bu ne candidat la ñetteel bi yoon ci réew mi mënta sedd ci mim réew xeex rek xam nga président Macky Sall dafa wooteeb dialogue am ci dialogue boobee moom Sall ngaari lam tooro buur géde mu daal di fay tër Ousmane Sonko def ko nagub sarax bi xam nga dialogue bi laa ne la 3e mandat Ousmane Sonko du bokk moo ko tax a jóg tribune yéene kaay na sacrifié nañu Ousmane Sonko waaye tër ga ñu tër Sonko du luy jàlle noonu de Walf Fadjri mel ni ku naan kon dangaa xamul kii di Ousmane Sonko kii di Khalifa Ababacar Sall kii di Karim Meïssa Wade ba ci président Macky Sall sax laa ni la ci élection présidentielle yi ci sursis la ñu nekk seenu bokk yàlla la wóor tribune yéene kaay na taale ko président Macky Sall bu bëgg ñetteel bi mandat daal di tiim Khalifa muy ree Ousmane Sonko di ko ree Bougane Gueye Dany di ko joxoñ baaraam mel ni ku naan kon attention président Mimi Touré ngay ree ànd ca Karim Meïssa Wade ca wet ga tribune yéene kaay naan lii Sall ngaari bu ko bëggee yàq du ko jig ndax askan waa koy song naan kon du fi amee yéene kaay bi dee média bi mel ni ku naan leen xanaa du ngeen xool Sall day bëgg-bëggam ci réew mi ma ne la bés bu matee Ousmane Sonko du bokk te moom candidat lay doon askan wi nag ñu ngoogeeg seen cëggal guy nan bàyyi nag président Macky Sall mu doxal déroulé su déroulé réew mi danañ àgg foo xam ne dana metti ci ñun wala xam nga dañuy jooy tabaski goo xam ni metti na di jooy réew moo xam ne ndóol na ba egg ca lool ga di jooy askan woo xam ne dundutuñu daanaka askanu Sénégal boo xam ne ña nga naan daanaka 1 million ci ndóol la ñuy dund lekkuñu naanuñu yéene kaay bi naan man nan bàyyi Sall mu déroulé da ngeen dund lu raw loolu fuuf tribune naan booba Bougane Gueye Dany nga naan jox leen ma réew mi ndax nag président Macky Sall mi koy salfaañe suñuy àq ak yelleef Sall daal di tël ku wax lu ko neexul yaa ngi ci kaso bi ku xalaatee sax fu ko neexul moom président Macky Sall amaana yaa nga jëm rëbës Bougane Gueye Dany ne moo tax ma sol samay dàll di ko wili pande nag ci kilifa diine yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi yëpp démb maa nga woon kër grand sëriñ bu Ndakaaru Pape Ibrahima Diagne fekk fa nag ay kilifa ak lébu yoo xam ne wax naa leen la nga xam ne Sénégal moom lay dund ci jafe-jafe ak jaxaanam ak nga xam ne Sall teg nañu ko njiital gëm sa bopp naan kilifa diine yi président Macky Sall li mu teg askan wi Sénégal attanu ko wala moom grand sëriñ Pape Ibrahima Diagne naan koon doxalal seet si gii nga ma seet si bëgg naa ci ndax nag dëgg-dëgg wane nga ni ku bëgg sam réew nga sag jaar-jaar nit mënu koo taxal fii nga yegg si tey yaa fi andi sa bopp sos nga ay liggéey ci réew mi ay ndaw di ci liggéey jébbal ndaw yi ay xëy kon koo xëy jox ndékki boo ko diggee añ war na la gëm di la xamal ni suñu diggante weesu na ab xaritoo maa ngi lay ñaanal ci li nga bëgg ci boppum réew mi nga am ko ñoo ngi lay suivre te am nañu gëm-gëm ne bés boo jotee réew mi Sénégal daal dina wuuteeg bu tey wi l'enquête ko di naan Touba daal bëgg na Sénégal bu waroo ak bu nii Serigne Mountakha Mbacké daal di xamle ni boo demee ba Italie laa ñu la capitale ba Rome la tudd ca capitale boobee dafa am kilifa diine goo xam ne dafa jiite ab état foofee ñu bàyyi ko ca gël guyam kilifa diine googee lan la ëppalee Serigne
Touba ba Serigne Touba mënta am titre foncier fii ci réew mi moom Serigne Mountakha ne loolee la bëgg président Macky Sall def ko Tribune mel ni ku naan kon président Macky Sall day fi mu ne lu dul na li adversaire talu ko l'observateur naan kon na gestu ñi nga xam ne ay sénégalais lañu nekk ca Makkatal Mukarram di fi dund jaxannama goo xam ni maar day taali yéeni kaay bi naan kon ñett ci sénégalais nee ñu faatu nañ ca gannaaw loolu yow président Macky Sall yëgal ni sénégalais yaa ngay dund lu métti ca Makkatal Mukarram ay téeméeri sénégalais yoo xam ne dañu doon wëndeelu ci naaj wu tàng wu min na wi ni ki démb amuñu ku leen teg loxo amuñu ku leen orienté amuñu kenn koo xam ne mënees naa wax ak ñoom añ ba mu jotee ma ni la ci barget lan jël benn ngëbub ceeb jox leen reer woo xam ni ba 11h ci guddi mën cee jot mag ña deew ak xiif ñay lox di lox lof si naan maan voyagiste privé yaa ngay naqarlu ujaaju sénégalais yi di naqarlu ñàkk taxaw goo xam ne commission bañ leen booleel bu délégation bi taxawu na leen délégation bi nag daw ay responsabilité am réer mër ujaaj yi ujaaj sénégalais ca màkk di dund maar day taali réew mi mel ni ndumbelaan mu mel ni Sénégal nag néew fi doole tax dafa mujj doon tooñ fàttaliku leen coowal junni ak fanweer ak juróom benn kilogramme yi cocaïne yi nga xam ne jàppoon nañ ko fi yéeni kaay bi naan man fukki nit ak ñaar lañ ci yóbbuwoon ca chambre criminelle ya ña nga xam ne ay nasaraan lañ ca woon di ay allemand ak italien ñoom daal bàyyi nañ leen ñu ñibbi ndànk bal tàkkul sagar xeeñul génne nañu leen coow la nag mooy sénégalais yi nga xam ne taxandoo woon nañ leen ci mbir ma ak ñoom ñoo des ci kaso bi réewum Sénégal di ndumbelaan néew fi doole di tooñ vox populi naan booba Sall ngay waajal boppam matériel bu l'armée bi gannaaw ban ko renforcer nit yi ci boppam andiwaat nañ leen ña nga xam ne summi woon nañu leen l'armée bi neen dañ leen di delloo si waat ci seenu giir lan la président Macky Sall di waajal ci réew mi libération yéene kaay naan kon ak lu mu mën a waajal na xam ni day réew mi ñaawteef yaa ngi koy yàq-yaxeet fii ci cité Cyprès ni ki démb benn jakartaman moo sànni benn mbuus ci benn poubelle gannaaw ban yëree mbuus mi xool ko ca lañ gis ni kat waa ji ab liir la fa sànni ban saytoo la ñu xam ne liir bi dafa judd ñu faat ko ba pare daal di ko def ci mbuus daal di sànni ca poubelle ba ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm. cheetetetet mais yow sawaay yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable lu xew mais damay lire ay information waaw xoolal boo bëgg am ay information yu leer nañ et en temps réel duggal ci www.senegal7.com ay information yu wóor man de maa ngi application Sénégal 7 lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng bi te nag application Sénégal 7 am ko yomb na da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharge ko rek xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew te nag dara du la ci umpu. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.